ñoom am nañu sañ-sañ ci ni ñoom dañoo gis ni gisiin bii lañu am. mais loolu ñoo cat waaye nag amuñu droit ni dañuy imposer nit ñi seen gisin boobu ñu épouser ko. absolument du tout. Gana li mu def siggil na askanu Sénégal moom na xam ni moom siggil na askan wi mu bokk. moom Gana Gueye absolument te position boo mu jël. dafa refléter siggil na képp koy jullit aussi position ak taxawaayu sénégalais yi ci mbir mi. ci mbir mi absolument tey jii benn kilifa daf ma woo démb wala barki démb daal ni ma na ngeen ñu baal àq de ma ne ko ci lan mun ma li ngeen doon wax lépp ndekk gis nañ ko de. ma ne ko mais ñun toujours on a toujours parlé d'un agenda international. c'est-à-dire c'est un agenda qui est là kenn mënu ko nier jaar nañ ko ci ay pàcc yu bari fi ne sport bi xëy na da ngeen koy soog a tàmbalee gis muy fes nii rek. ma ne ko mii c'était le 14 xam nga mai. le 14 mai 3 jours la avant jour bi parce que le 17 mai moom mooy bis bi ñëw. ok bis bi nii góor jigéen yi di màggalu góor jigéen. 17 mai boobu ci la ñu Nations Unies à travers OMS ci la retiré woon l'homosexualité de la classification internationale des maladies. ñoom loolu la ñuy màggal maanaam bis bi ñu jàppee ni ngóor jigéen mbir mu normal la bis bi ko Nations Unies jàppee à travers OMS ci wàllu faj. moom bis boobu la ñuy màggal chaque 17 mai te puisque nag championnat France 14 mai bi moo gënoon a jege 17 bi. nga daaw boo gisee le 16 mai la woon. absolument tey 14 bi moo gën a jege. et Gana avait refusé. Gana jéewul woon daaw moom Abdou Diallo. waaw Gana avait refusé. musul nangu sol drapeau LGBT yi. mais du woon moom rek. am na maa ngi fàttali Falcao. bi ñu ko joxee brassard bi ñu def ci kii bi dafa leen du ko takk. du ko takk absolument. lan moo tax amul coow. wala Gana dañ koo gisee lu dañ ne ko yow da nga dëkk ci réew moo xam ne boo moytul ñoom réew ma jotaguñ seen bopp. wala dañ koo xeebal ay bokkam. wala li muy nit ku ñuul la ba noppi boole doonu jullit la. mais c'est pas la première fois lu mel ni am. ok ay nit ay jour ci mbir yu bëree bëri woo nañ leen ci mbir ñu ne ñoom ànduñu ci lii gisewuñ ko nit duñ ko soutenir. mais nag am na yeneen joueurs sénégalais aussi yoo xamante ne sol nañ ko. ku man ni Bamba Dieng gis nañ ko mu sol maillot boobu tamit football ci. mais c'est ça c'est-à-dire man mënuma parce que pression bi aussi am nañu ko attanul Sadio Mané footballul ak Salah footballuñu Angleterre parce que bëgguñu loolu ñu permettre lañ ko. mais France daal mooy problème bi. doo dégg coow am ca en Angleterre parce que ñoom ñoo gën a ubbeeku. gis nga France dafa tëju France dañoo borné France maanaam booy gis boo bëggee jàppum kàjj dëkk jàppal France. ay kàjj lañu. kàjj mooy lan. kàjj maanaam mooy ku borné rek. koo xam ne jàpp nga ni li ma xam moo baax maa baax ñi tës baaxuñu li ma xam moo baax ñeneen ñi li ñu xam baaxul. li ma am moo baax ñeneen ñi am baaxul. kon nag ñëpp nañ jéem a mel ni man ni ma gisee na ko ñëpp jéem a gisee ni may waxee na ko ñëpp waxee ni may doxee na ko ñëpp doxee. ok c'est ça la France. malheureusement. ok alors kon nag Idrissa même yeneen joueurs yi nga xam ne jël nañ ko man du ma ci mën a avancer sax ndax am na ñoo xam ne si fi mu ne question bi. xamuñu sax loolu lan la. ok am na ñoo xam ne mën nañ ko bañ a xam alors mais au moins cas wu Idrissa Gana Gueye moom dafa intéressant ndax moom posé na acte boo xam ne bu am solo la.